Mangi nous yu population opinion yep nous sénégal yep tay ñu ngi julli Eid El Fitr mu don korité mu don marqué fin ou ramadan ramadan mu don wèr bu nga xamanteni julliti wo nañ lan ci solidarité machallah gis nañu ay acte de solidarité yu bari ci population mais tamit di ñaan yalla mu may ñu mu nangul ñu suñu koor yalla yeureum ñi nga xamanteni ñom ñoo laxu yalla feug bop ñi nga xamanteni ñom ñoo tedd ci hôpitaux yi waye tamit ñoo tedd ci kër yi patew ñu tamit suñu mbokk yi nga xamanteni ñu ngi ci prison yi yalla may leen sen liberté ndax ñi mëna ñibi sen kër tay mu doon bëss bu mag ñi dëgg Imam Ratib mu wax ci doole yalla ni ko yalla mo mën yalla moy joxe te nit bo bëggé noppalu da ngay gëm li yalla joxe yalla nak mom mo mën mom moy joxe te buñu bëggé am jamm moy nañu sukkandeku ci lu mu joxe donc lolu mu doon message bu fort di ci wo ñep citoyens yi mais surtout autorité yi ñi xamni que ci jamm ci le lepp xaj tay ñu ngi tollu ci ay jamono yi nga xamanteni rew mi mu ngi jaxaso te loolu yëpp xeyna bokk na ci li imam wax ñak wormal li yalla jox borom jamum donc tay ñu ngi wo ñep ci dox jamm si wax jamm waye tamit di jëf jamm parce que jëf jamm moy nangu vie en communauté moy principe de vie en communauté buñ ko respecté rek jamm daldi am ndax te si le jamm jamm si le lepp xaj sant yalla bu baakha baakha baax di bal ñepp ak waye di balu ñepp ak di wax ni tay am nañu mbekté téwal fi état du sénégal ci julli korité 2023 fi ci biñona di wax ni nak am nañu mbekté ndax tay def nañu fête bi ci jamm def nañ ko également ci mbolo def nañ ko également ci unisson té loolu lu am solo la ñu déglu nak imam ratib ci nim ko daan défé ci nim ko daan waxé ci bës yu melni wax insister ci li nga xamanténi mom moy ragal suñu borom ndax japp na ni buñu ragalé yalla rek dinañu am sénégal buñu bëgg buñu ragalé yalla rek ku nekk dina nekk ci jamm dina nekk ci sutura waye dina nekk ci société bo xamantene mom moy société wu l'islam lolu nak ñuko ci gëreumat encore une fois di baaxa baaxa baax di wo ñepp di wax ñepp ni nak suñu ñaan mom masul genn li nga xamantene mom moy jamm ak salam suñu ñaan masul genn li nga xamantene mom moy solidarité suñu ñaan masul genn li nga xamantene mom moy stabilité sociale fi ci département de Bignona ak commune Bignona di wax ñepp nak ñi ngi leen di nuyu encore une fois di leen sargal ci bisu l'islam bi di len gëremat encore une fois allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.